dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. procès Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Adji Sarr nar a nekk loo xamante ni haute tension ca la nar a dooxee ndaxte la nga xam ne moo ci xew moo di kàddu yi kii di Ousmane Sonko ci ni man dootul wuyoo ji ci justice ci jamono yi nga xamante ne ca la ñu toll loolee nag mi ngi ko xamle gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne moom la mujj di amal loolee waral ñu bëri ni kat kii di Ousmane Sonko mbaa ndëgg sërëx gi nar a tegu ci moom du dem jëli ko far force ca fële ci Ziguinchor loolee ñu bëri di ko partagé am ñu ni kat lii di ay éléments yoo xamante ni ñu ngi commencé di dox jëm fële ca Ziguinchor ngir lu wan a jëli ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ndaxte li nga xamante ne moo di procès bi nga xamante ne moo war a am te war a am fële ca chambre criminelle day loo xamante ne kii di Ousmane Sonko c'est force moom mu toog fa ndaxte faaw am ay kàddu yoo xamante ne leen ko laaj mu tontu ndaxte bu boobaa procès face à face lay doon boo nga xamante ne cay jamono sax moom Ousmane Sonko day doon procès boobu moo di li koy arrangé ba yëf yi mën a xam fu mu jëm waaye moom ci jamono ji nuru na ni daal lam wax moo di ni dootul wuyu jeeti ca fële ca justice loolee nag la ca nar a tegu moo di lan ak ordonnance goo xamante ne dañ koy jëli ci par la force loolee ka ko xamle di ki nga xamante ni moo di kii ancien procureur de la république di kii di Alioune Ndao procureur Alioune Ndao ca fee ca conférence de presse wala déclaration bi nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoo di waa F24 doon nañu ko amal ca fële ca place de la nation foofee fa la xamle woon kàddu yooyu loole indi ay tension ñu ni kat mbaadu indi beneen tension ci fii ci réew mi kii di Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou moom itam génn na ci ay kàddu ci naan kat ñoom ñii nga xamante ne ñoo di way parti politique yi faaw ñu fexe noo xamante ne dinañ mën a indi jàmm ci réew mi ndax loolu moo ñu arrangé ñun waa réew mi